di ñaan yàlla mu gudd ak wér ci képp ku fi teew ak fajuk aajo zahiran wa baatinan. wolof day faral di léebu naan lu yàgg dëgg la, waaye bu ma juumul yaakaar naa suñu jataay bi tey mooy juróom benneelu jataay xamante ni yaa ko jiite ñëw fi daaw ci waxtu wi sëñ maam Cheikh ngeen fi fekkoon, suñu boroom def la ko gënal. ñuy ñaan mu jéggal ko yërëm ko te xare ko ca àjjana ya gën a kawe daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke baayam bu tedd. tey ngeen ñëw fekkaat fi njabootu sëriñ Saam gi rek ni ngeen ko daan defe. sëñ Moustapha xam ngeen ko, sëñ Ablaye dootuñu leen ko présenté. kii Baye Saam mooy taawu sëñ maam Cheikh, sëriñ Mor Cissé, sëñ Assane, sëñ Alaaji Guèye, sëñ Mamadou Guèye mooy ñi nga xamante ni saa yu ngeen fi ñëwee ñoom ngeen fiy fekk. Baye Cheikh dootuñu leen ko présenté, sëñ Ousmane mi doon jàng léegi kazalik. naa sëñ Ablaye daanaka tëjoon na waxtaan ndax yaakaar naa ni xam-xam indiwu leen fi, cofeel moo leen fi indi. yéen ñi fi teew ñëpp tey xol bu sopp nitu yàlla, xol bu sopp boroom xam-xam, xol bu sopp wëlli yu kaamil moo leen fi indi tey, muy Cheikh Ahmad Saami. Sëriñ Saam li may faral di wax rek, képp ku ko sopp yàlla nga sopp, yonent bi nga sopp, Cheikhul Xadim ak gaa yu baax yi, ndax ñooñu rek la fi wane. sànq maa ngi wax ni ñu leen li tax sama borom bàyyi ko ci xolu jullit yi ak xolu ñi gëm du dara lu dul ni buñ fi nekkee daf leen wan yàlla. yàlla boo ko wanee boo fi jógee mu wan la gaa yi. bu fi nekkoon di wane boppam di bu beneen bañ, kon bu fi jógee ñu fàtte ko nan ay moroomam rek. tey jii ci gox yu fariw ci ko ay mbooloo yu bare yoo xamante ni fekkewuñ ko sax ñu ngi koy taxawalal ay daayira di ko wàccee ni kaamil, di ko jàngal ay xasida ak istixfaar. loolu tegtal la ci ni mission am accomplir na ko. suñu Ablaye wax na ko sànq, suñu boroom dootu fi yónni nabiyun mursal, jeex na ci sallallahu alayhi wa sallam. waaye mursal kese ni ko Cheikh Abdullah doon waxe, képp ku naan dama ne benn wala ñaari nit naan la mursal nga sa ñoonu di la déglu. kon moom foofu la taxawe. wuute gi mu am ak ñeneen ñi ci mission boobu du lenn lu dul ni moom daf cee am ndigal. sëñ Ablaye daan na ko wax, woote ca yàlla yomb na waaye bi isnihi ga moo jax moom, te moom nee na da caa am ndigal. ba mu ca amee ndigal ba pare nag dafa topp yoon wi mun mursal di def, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. muy ñetti niveau sëñ Ablaye. ud'u ila sabili rabbika bil hikma, dañuy xikma moom boroom xam-xam yi boroom xel yi ñoo ko moom. ñoom danga leen di jox ay tegtal ñu am conviction gëm la ngay wax. wal maw'izati al hasanati mooy ci ay tegtal ak i exemple yu rafet. moom loolu daanaka moo doon spécialité. li muy woote moo ciy jiitu ku ne. bu dee jàngale yar ak teggin da ngay ñëw fekk ko mu gën laa yaru fuuf, ëpp lay teggin fuuf, te waa doon ci moom la yemoon toroxlu. jikkoy tedd nga yi boo ko toppee benn par benn bu ci nekk rek àdduna ca ca yombaxtal la. ñun nag moom moo doon melokaan wi gën a yaatu yi ñëpp ko ñëpp xam. wajaadilhum billati hiya ahsanu moo ci topp, mu nga warante ñoom wala waxtaan ak ñoom ci façon bu gën a rafet. mooy sëñ Ablaye li nga doon wax rek, ñooñu daan weddi
jébbal ak bàyyi ak sa bopp sëriñ xam nga ba mu leen di tontu ne woon na leen bu leen docteur bi waxoon suñu leen seen tubay sax ngeen suñu seen tubay kooku wax na leen la mu bëgg wax te frustré wu leen bi lati hiya ahsan taxawaay yooyu moom la am duñ ci sore ndax li ci ëppoon sëñ Ablaye wax na ko waaye résultat wu dimbu sëriñ Sam bokk na ca nii ngeen def nii taxaabut bëggante nekk benn dégg ngeen ko ci kaset yi noonu damaa amoon sama benn xarit mu yittewoo woon lool lu dajale jullit ñi nee na ma ni ko jullit ñi boo leen dajalee te defaroo leen dañuy wëlbati ko nekk bukki lekk la da leen di defar ba pare bu ko defee ñooy boole seen bopp tey jii yéen ñi kenn ku ci nekk boo moytuwul ñu ci bare fii la ñu xamante fii la ñu dajee tey dañoo defaru ci seen néeg génn seen penc ñun fa fekk ñu ànd ak ñoom dugg seen oto ñëw tey seet siyaare si fii tey loolu mooy mission bi gën a rëy bu mën a gàllu ci ndodd jullit ndax moo doon mission bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yée nit ñi tarbiye leen jàngal leen boole leen loolu la Baye Sam réussir kon fa mu tëdd tey bu gisee nii ngeen di def ci këram gii ak njabootam yi xolam sedd na li ko ci gën a seral nag mooy pour tànk yi ngeen doon ñu ñëpp xam nañ ni ku yittewoo woon nit ak mucc pour tànk yi rek nit daan man am at yu ndaw mu fonk la fonkeel bopp day mel na yow nga gën a fonk ci say waajur ndax lan ndax di nga gën a bëgg yàlla gën a bëgg jaamu yàlla loolu ci lañ leen di soññ bu baax a baax leen góorgóorlu te farlu ci jaamu yàlla mooy tonoli moom lañ lay laaj ëllëg du leneen foo bokk duñ la ko laaj yaay kan yaay nang loo def noo def ak digle lislaam noo def ak tere yi yooyu lañ lay laaj kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax di julli ci waxtu te di ko waajal weer wii ñu nekk weeru rajab bari na ay xasanaat yu ci nekk te lépp sëriñ bi taalif na ko ci ay téeréem Cheikh Ahmadou Bamba ay ngëneel yi kese dañuy war a góorgóorlu di dem ca téere ya di ci ballulu ak déglu waxtaan yu mel nii koor gaa ngi ñëw lu ñuy waajal la moom lu ñuy waajal la loo xamante nii moom la gone yi di wax weeru promotion lépp lu waaye lu la nit rawe boo ko gënee góorgóorlu ci weer yii di ñëw mën nga koo dab ba romb ko kon ñu farlu ci bu baax a baax ziyaar yi ngeen di def itam dara gënu ko maam Cheikh Mbaye dafa ni zur man wasaxta bi xibaali wuddihi tasdaadu mahabbatan fi fuaadihi ki nga wóolu ak cofeelam te yaakaar naa ne yéen sëriñ Sam moom wóolu ngeen cofeelam na ngay yokk ay ziyaar yi nga koy ziyaar bu ko defee cofeelam ci yéen day yokk kon ñii bokk na ci liy tax a mucc ëllëg jataay yu mel nii day toroxal seytaane jullit ji dañoo war a góorgóorlu ba jataay yu mel nii ëpp jataayu làmb yi jataay yu mel nii ëpp jataayu football yi jataay yu mel nii ëpp jataayu fecc yeeg way yi bu ñu sàgganee ba yooyu jataay ëpp mooy ñu ngi ci danger bu wër bu ñu muccee itam gënu ne ni suñu njaboot dana mucc ndax dañoo ñëw fekk adduna bi ràpp Baye Sam jàngale na ko ba tàyyi ràpp gi mu ràpp nag moo ñuy alak góorgóorlu Sëñ Tuubaa doon na ko misaal ci jamono yooyu mu ne baat bi dafa rëcc dugg ci teen bi mu di ko luggat mu diis ba lu guma caa dugal ma dem ba ko fa bàyyi ak suñu boroom ay jaamam lu ko soob mu def ci jamono jooju bu fekkee woon bii kon xam naa ni mu neen la koy waxe ni gën a doy waar nekkatuñu kon ci jamono yi musal kenn ku ci nekk na jéem a musal boppam ku dee yaag sa bàmmeel fàttaliku dee sëriñ bi waxtaan wi sa waxtaan nit ga loolu la ciy fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam dafa nit dee muy gën gaa màgg waaraate
ku mu waarul dara du la waar doomu aadama dana dem ba genn wàllam dee beneen genn wàll gi nuur continuer ci bàkkaar waaw loolu sëñ bi jàngale na ko xam naa ñu bàyyi leen ko ñu julli ci gàttal daal sant nañu bu baax a baax di ñaan sama borom mu mayaat ñu ay jataay yu mel nii yu bare te képp ku fi indi woon soxla sama borom saafara ko ñu ñëwul itam yàlla may leen tawfeexu ku ñëw ba bépp yiw buñ fi jëlee rek ñu bokk ak ñoom rajo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke Sëriñ Sam